Tiko, Abdou Fall, Ali Ndiaye mo djumul ak Pabadou, mais ñu dess ñep ñeneñ yéguñu wala ñeneñ tamit dem nañu benen équipe pour xaliss. Problème là, ASC bi la pour man, ASC mo téwul boy. Problème interne la lo xamantene, problème de dirigeant, le leadership wala waaw. ASC bi boy défar. Ñi andano di jëgëndo, da nga yëkëti ndaw ñep. Mais mëno bay ñi nekk fi, ñi nekk feulé. Té da lool mo ñu problème parce que ñep andano ñu yëgëndo senior. Parce que comme li ma lay wax rek, ñu bari tamit dañ amone yaakaar né relève bi nga xamantene ñen nekkon ngeen ko, so lañu xëssé ba dem senior, lu bari dina changer quoi. Parce que amna ñu bari ño xamantene ñu ngi tok di xaar ASC Ndiaye première trophée quoi. Première trophée si nawétane. Pa lool mëna nekk parce que ñom ba tay ji may wax yow décorager wuñu. Ñom saay bu ñëwé ñom dañu japp né année bi lay doon. Mais peut-être nak gaay yexégul wala miriyal dal mais ñom dal ñi ngi sabablu chaque jour pour affaire bi yexi té inshallah xawma nak ren xawma dewen mais ren dal bu amé gëmna dina ñew inshallah mais dal man lima gis moy lutax baba saf sap ndiaye ken mënul wax ay sé ndiaye té ken du wax baba sis ken so démé fénen du football sa dañ nan baba bu ndiaye quoi lu waral lolu wa lolu mëna na ben sam ben côté mbiru yalla la mais ben côté tamit ma fa liggéey parce que gaay dañuy tok di gis xaliss wala dem footballi fenen mais man mom gisuma lolou quoi man lima gis moy bala ngay dem di outil deuk jambour nga def ko sa deuk ba pare te man ndiaye djel lan fa ay coupe cadre amul coupe cadre bu fa djelul mais tamit doyul liñ soxla deug moy ko bu senior te man gëm na ne mo toge ndiaye waron ko fi meuna indi sama moromi nak ñi xamanteni ñi ngi fi man lolou lay ñaan ñu tok ñu djelando ko parce que man da lolou mom bay ndiaye yow legui yow lo remarquer ne lolou moy moy inconvénient bi wala lu waral lutax bobu legui ndiaye manugul décrocher coupe bi manam problème bi c'est à dire wa problème bi moy nawta miru setan la mok lambayam te ñun dañ bari masla ñun ndiaye ñun lepp dañ kay masla lepp dañ kay négocier te yeen même yeen wa jokkal sax xam ngeen lool nawta négocier jël ko nawta boko bëgge jël tay te fi nga am ben arñi bañ négocier dara parce que li nga ci féré lolu monoko ci am bo jëlé coupe ñun nak question bobu nonu ñun mom la wara poser sun bop ñun la motax chaque jour say bu ñëwé masla duñ am té ñi ni xër chaque jour ñoy gagné ñun dañ wara xër ci affaire bi baye masla wala dañ ni amane di dañ ni amane li nawétan ku ko football té duñ la amane man nga dem tok waaw ñun instant lolu sun problème légui suñ joggé ci ASC Ndiaye dañuy rebondir ci benen point moy point bi nga xamantene digënté 2003 ba 2011 Baba Cisse nékkon ben centre de formation bu ñuy wax ajuster le sur le site de Sari ma nga ñu ñëwaatal ci ce circus bobu waaw loolu mom dama ci sawar tontu sax parce que ñu bari des fois dañuy publier sama photo Facebook wala ñu gis mama dem fena signé fena ben club ñu naan ay azel leen nga formé non man depuis ma nekké tout petit ba légui ba bima leen maté senior Sari moma jangal football moma jangal lepp Sari meng mom mama formé ci mom la nekké poussin ba nimay nekké senior ba lolu nga def légui ci 2012 bi si nga rebondir dem AGEL lutax choix bobu wa avant AGEL bi sax amna ay jaar ba paré parce que biñu jogué fofu dañ dem djéxal junior mu yobbu ñu Galaxy ñu dem Galaxy 1 an après ñu dem Dakar Sagari Keur bi ñu demé Dakar Sagari Keur nak après affaire di tourner di dox ba ci lañ ñew AGEL légi Dakar Sagari Keur bobu si nga planifié ben contrat au 3 ans man nga ñëwaatel ci lool naka la teudé waaw parce que bobu non dañ dem Galaxy ba Galaxy amul senior sans yoyu té ñun fek ñu jé senior matal nan après Saif Diaw comme ko dañ signé won partenariat ak wa Dakar Sagari Keur ñu dem ñu prêté ñu Dakar Sagari Keur pour 2 ans du sa 3 ans 2 ans la won légi ci kaw lolu nga xamantene am nga ay passage Sacré Cœur Galaxy FA ci la ben équipe première division recruter moy AS Wakam waaw après ci la démé Wakam mais Wakam nak football Sénégal da xaw doy war Wakam mom dem na fa mais dal lu fa don sentu amu fa li nga don sentu amu fa quoi manam ci côté professionnalisme wala problème qualité wala management wala lu nekkone problème bi fofu li nga wax non ñe problème yoy amna fa mais man dal ma dem ba tok ben instant gisuma sama bop Wakam dal parce que dem ak ñew bi fi ak Wakam dafa sori dafa xaw metti dal yow do am temps récupération déplacement yoy nonu man dal mané li dal jaruko légui bi nga joggé Wakam yow nga revenirat en arrière ñu bari dañ japp na tamit aussi baba dafa daanu niveau parce que AGEL nga revenirat quoi lu taxone choix bobu
wa soa bobu non dafa teewon ben instant man ane bobu dañu jé ndjayen sax ndjayen la ñu ko jé bu ñu jé nawetan ci bir nawetan yi après TFC badu woma badu ma dem fofu vraiment dem na fa ben jour nak mais comme que gisuma fa ben dirigeant ma dem tok waxuñuma dara après la dem jëssuma responsabilité bobu demal sama bop azel fekk fa nak ay dirigeant yu baax ak ay sambakor ñam la fekk dal ñu yatama azel après par la suite ci bobu si nga décrocher ben contrat Liban extérieur li nga xamantene bop jeune joueur mom lay rêver quoi jëwatul ñu ci lolu nonu wa né bobu dama ñew azel def fa ay 3 jours entraînement sambakor woma dama bo defé fi saison mu yobul nga voyager mo nek man sa man ma beug competir azel man budul voyage sax man ma beug compter azel pour wa teungé ji gën ma xam parce que dama jappané football teungé man amna ciir mais ba légui ken joxaguma sama ciir mais fik ma dem azel woné limo bo limo man pour nit ñi gën ma xam loolu fu édi mais nekagul voyage sax mais année bobu nak bimu jéxé limma waxon mu ñëwaat ndir ma voyage sa démé Liban mais naaré nak xam nga dañu xaw compliqué ya ma gëna xam bala ñu lay signal mom di nga football football boy ba dernier moment nak c'est lay door décrocher ce contrat fouf lan mo lutax togulo fa lutax togulo fa wa question bobu nak ñu ngi poser ben trop trop lutax toguñu Liban mais Liban dañ dem ben moment championnat bi bimu commencé ben football 2 journées dekk bi am problème am problème dollar dawatu fa te yow tamit mëno fa nek ñu lay fay ay livre livre dula arrangé après ñu arrêté championnat dafa mujjé arrêté après si lay ñu fa néwon ñep ñibi sa sax mais digënté bobu tamit yagul baba si ñëwaat Sénégal après ñu déggé na TFC recruter nako affaire yoy nonu quoi manam ñom dañu doon suivre à distance wala lan wa TFC avant may dem Liban dafa la yagoon bëgg wa lañ bëggoon ma ñëw signé TFC et da paré bobu Sambako dafa yëglé wol nak bëggul ma signé TFC ci lima jëlé yob ma voyage mais bima yob voyage non tamit tréwul wa TFC amna ñu ma doon suivre ak ben agent bu mo xamanté lon fi Sénégal ñu ma doon suivre mom tamit avant may ñëw fi sax signé na contrat bi pour TFC. Ah d'accord. Avant ngay ñëw fi signé nga contrat avec TFC. Avant ngay ñëw Sénégal c'est un contrat TFC. Lolu da nga amone contrat avant fofu Liban ak ñom wala nu mu damé non. Non bobu fekk na ma lijeundi sama libération Liban yoy non bagarre ko. OK. Wa gaay fofu lañuy descendi dem xol témoignage ji. Baba naka lay dundé ak nit ñi ak ñi nga xamantene xam nañ ko dal. Ñu ngi dem ñëw légui légui. Wa bismillah assalamu alaykum. Ma lay nuyu ku nekk ci tour assassin. Ma la daw de ndir dekk jokul ndjay. Bokk de comité supporter AS Ndiaye wa damay sawar nak ci question ñi poser ma question ci Baba Cisse Baba Cisse don na nit ko xamantene ni manam nit ku woyof la nit ku woyof la nit ku yaatu tamit boole ci tamit bëgg quartier bi nga xamantene muy Ndiaye Baba Ndiaye jaral nako lu nekk lu ne lo xamantene ni ñun ñi nga xamantene ni ñoy ay magam lañuy andal mu don suñu raka baba fi la tambalé cadet carrièream ba ni mu footballé senior ba suñu jonne yalla tay ni ngeen taxawé dekk mo micro ni baba façon xaliss bu né ñank kay tégal ba mu dem ci yenen équipe bi ta ay équipe yu mag kessé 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 ñoy o recruter bëgg recruter baba mais baba mom chaque jour mu resté ndjayen moko gënal ñun dem na dem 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 ba ñun wa ndjayen defal nañu lo xamantene ni baba bu jëgoon djelon décision bopam dem benen équipe nit ñi dañuy faire ci lool dañ ci sawar dañ ci content xam nga ni dina nek ci quartier mu déplacer dem benen club wa quartier bi am nuñ ko gissé ñen nañu méré ka ñen nañ mais baaw bu tayji bu déplacer won dem benen équipe ñun ñi dekk ndjayen ño ci faire content parce que xam nga la mo da baaw dafa baye leppam ngir dekk bi baaw def sacrifice nek fi no ay nit nit ñoñu dem fenen ñu tégal leen xaar ñu dem fenen baaw téré wu mu tok dema dem sak li ci gëna gra dañuy dem massi baba day duggal du duggal par ben de par ñaar lay duggal wala par ñetta defal nañu ko bataay yalla def mu joge fi tukki ñu tamit ñu fer ci lool ba xam nga yalla suñu borom limu dogalat tay ji mu retourner wa Sénégal mais ñun ñu ngi kay ñaanal ñun surtout man Daoud may ñaanal baba Cisse fiñuy dégg jour yi magi ay sadje manexé lu raw lool dina ka am parce que xam la motax mom nangu gi mu nangu a dégg gi mu déggal ta budul lool sax yalla man la fay def fay wax baye def parce que baba mu ngi def ta bolé ko ay wax baba ni mu sonné ci football ni papam nuko raw la sonné won non ci football ni mu bëggé ndjay ni papam nuko raw la bëggé won ndjay parce que da jaar ci tank wéjurom rek motax ñu nan dom bu naré baax ré day jaar ci tank wéjurom bu naré baax ré day do jaar ci tank wéjurom baba nak ñun ñu ngi kay
ñu ngi koy ñaanal yalla di ko ñaanal guddu fan ak wër gu yaram ba nga xamantene ni lepp lo xamantene mom la mbebet ci carrièream yalla defal ka ñun baawa ñun fi ñun téné bi ni ku fi mënti ñew dinañ la absaté de jour bu bëgg fu bal ndian dinañ la absaté mais ku melni baawa ñun mënandu ko am ci aduna bu dëgg rek nexé ku melni ki ak ki li ko ndian jaral mënatu la am man té man mi ngay gis ni xol mu may ni sanjé la joggé dama dégg né baba mu lañu interview téré ma bayé sama lepp ci safo la yéggum ci safo ñëw parce que baba momaka jaral baba fu mu mënte nek ci aduna man sama buma disponible dama ka fay fekk parce que yégg na ma tayit en plus heure mako owé téléphone lu mu jappo ndakay baye mako messager WhatsApp damay automatiquement bu ko gissé damay tontu da parce que lolu défé na ci nit ko xamanteni ni yaay suivre ben activité dëkk bi ñëpp di Sénégal gëp presque ñen Sénégal ñakay baye xel ta man mi yalla def na ñu bari dañoy interpret yu ma koj na man baba neewtaani dafa signé lebugi dafa jël avance lebugi dafa jël amna lo xamanté bi privé jaam man xamna fa dama fa ag nit dama fa ag dama expliquer problème ken mais baba muy ni jëlul xaal encore une fois lekul xaalisam ken jëlul avance ken bay len doomi jaamur di ngeen bëgg jël bu ñen ni ngeen lebugi xaal lekul avance ken ma waxat ka fi baba disponible pour fen ñayen la disponible ñayen la yem ñayen la bëgg ñayen la football senam xel mi ngeen bëgg jël nak def ko ci ñay baba da wara ci kita ñaan kitaw fi ñun baba lañu am mom lañu yaakaar tay mom lañu yaakaar ëlëk wa salaam salaam aleikum gaay ma leen nuyu ñep ci nek ci turum ak santam di leen ziar bu baaxa baax wa di contane affaire bi trop nak di ka rafetlu aussi parce que ki ngeen invité tay sama doomu nday la sama nit la mëna mom yag nañ trop du tay mëna plus de 10 ans sax en fait donc sama cœur la jigé légui ni bi mi def émission bi wax mako quoi donc mané ka amul ben problème damay ñëw téw donc li mo mëna wax ci mom bari na parce que nit la ko xamantene danaka amul ben problème mais ñu bari des fois dañ koy gis ak caractère dafa am fermeté nak mais xam nga du nitu dara parce que dafa am ful am fayda xam li mu bëgg ci aduna donc lool motax des fois ñi nani la mel wala na mais alors que dara nekul ci xol bi jam rek la xex ak nit ñi jam rek la yene ñep ci kaw suuf donc man lepp lu ma mëna wax ci mom rek je pense que dama ko xam motax ma diko wax tay donc nit ku bax la nak donc cadre carrièream nak lima ci mëna wax bari na parce que yag na ko suivre yag nañ di and an nañ fu nek dem di footballi donc nit ku am talent la nit la ko xamantene man gëm na ci lu mu nek man na ci genn inshallah naka nit ñi ñaanal rek xam nga ya dans la vie nak il y a des hauts et des bas donc té tuba donné reculer pour mieux sauter peut-être demone na ci kaw mu metti affaire yoy mu ñëwaat mais téraul japp fi mu jappone ba légui mu faté tankam di gorgolu xam li mu bëgg xam nga mi ngi dégg ay wax yu nek nak mais téraul mu ngay gérer parce que nit ko am gëm la man lool xamna ko ci mom assalamu alaykum wa ma ngi nuyu mbokki téléspectateur ak wa jokul info tay ñuy def interview ci ko xamne jarna def interview ci Tengej quoi parce que peut-être xam nga Tengej li mag ñi nan day sul danan mais Baba Cis danan la quoi danan la ci fan yépp parce que bu mënen danan la ci fan yépp parfois damay jouer niveau yi du ben samay damay bokk ak mom terrain du jouer quoi fofu la ngay jëk sédé damay bokk ak mom di jouer di golu xam nga ku nek bo ne football rek ne erreur da ngay gis jour nek ci terrain def erreur mom dalay applaudisse par contre les joueurs mon nañ mer sanni loxo mais mom dalay applaudisse ne la jappatal dina bax wacc bopam nak quoi parce que monon na ne mu ngi niveau professionnel rek du ñew sa ci terrain vague yi di jouer entraînement lay dem tok kërëm mais à chaque fois mo ñu teunkel massi defal ñu lepp pour ñu am ouverture mëna ñew jouer quoi parce que mën nay wax ne budul mo bu raré rek day xawa wañé ko duñ jouer carrément quoi may waxat ci benen fan moy carrièream parce que tay ji mën na wax ne Baba Cissé depuis 2007 ba légui 2007 parce que ñu bari ci 2007 lañ ko xam depuis 2007 ba légui chaque année day gëna évoluer ta inshallah non lay démé parce que Baba gëm na entraînement Baba respecté na limuy def jox na football cër parce que baba duma tok 2 jours yo xamne gisumako entraînement fo xamne duma romba dem entraînement wala mu dem salle de musculation bañ naka ba day jël day sacrifier temps pour ay nit ci football quoi te lolu lu rafet wallahi te lolu yalla nako yalla fay lolu muy def rek parce que yalla bu ko fay rek
il va réussir inshallah té man gëm na né day réussir parce que dañ né milieu football bo ci né xadi wo bayo lepp dina ñëw inshallah té mom depuis lor bayawul quoi lu muy gëna miti si nga kay gëna gis muy nekk ci té inshallah dina ba suma ñëw ci côté newetan ah newetan walum folé rek plaisir quoi mais ah ñun dé bawo moy sunu capitaine ñun wa ndjayane quoi nga ñun aw ñu lulul ndjayane mom mais moy sunu capitaine parce que limu def ndjayane bari na dé ci wax ci jëf baba sis limu def ndjayane bari na wa ñu ñaayé wax ay xaaliss ak ki mais dama wax né kuñ yar rek xaaliss dula tétal quoi kuñ yar parce que ko kuñuy fay ay 300 000 500 000 ngay dem parce que néwétan du won lool bo xolé bit bi pour la la won vacances gaay ñeu plaisir football ci estade bi xeyna tay ñiri dégg ay 300 man duma len blamer parce que ñom xeyna da am lo xamné mom lañ yaakar ci lo parce que mom lañ yaakar ba mëna dem jëli 200 000 ak 300 000 mais man dama gëm né mom professionnel la xanga la motax professionnel xaliss du ko diriger xaliss du ko yobbu parce que mu ngi dégg xaliss bu wex tal mais demul quoi parce que yaakarul ci newétan mais ku yaakar ci newétan boko fayé xaliss day dem ci benen équipe mais mom yaakarul ci newetan motax ñu fay ga xaliss mu refuser lolu ñew tok ci ay ICOM gérer ga comme nim ko wara gérer té mu ngi gérer ba ñun ñi ci bok xamnañ na mu ngi gérer quoi diga ñaan rek fu mu bëgg yegg ci kanam yalla naka fa yalla yobbu té gëm nañ ko inshallah yalla dina ko yobbu dina signer légui lu yagul légui inshallah rabbi ciar gaay ma ngi nuyu ñep di nuyu ñu fi téw ñep di téléspectateur yi tay nak dafa am ko xamanteni mom lu dafa nek lu reuy man la ko xamanteni ni lepp la mënuma def dara té mënuma ko wo ko xamanteni ni man buma nekké jour sax grâce à mom la parce que amna ben mental ben esprit bu def sama bop bo xamanteni ni fuma dem damay bok té mag la ci man lepp la ci man dal lepp nit ku bax ku ubéku ku respecté bopam ku fonko ay wajuram tamit parce que fonko nit ñi fonko bo xamanteni ni man mi di wax ak yeen depuis may nek xalé may nek minime la dara andax mom moy bourse dima yobbu entraînement fu muy dem ñoy and ba légui depuis 2014 ba légui ñoy nek chaque suba ñoy nek entraînement soit salle wala geej ngon bu féké def lenen mu woma moy ko xamanteni dafa spécial nit ko xamanteni sans façon mënu mo wax bok dafa exceptionnel quoi parce que ko xamanteni yaatuna ku ñew dalay accepter souffle na bopam moy lolou quoi boy wax ci mom dumay wax ci mom dama fi joggé parce que li nek ci man moko def ci man instant bi buma nekké jour mom grâce à mom la ak sari menga ma nekké jour mom grâce à bawol parce que lepp lama défal lepp amul conseil entraînement tout basi lenen lo xamanté hors football sax dama ci jappalé té mu nekko xamanté dekkum fonku nako muy ñaayet moy lepp bu ñewul équipe du dox dom organisation sax fof mom moy lepp ñaayet wa gaay ñëwaat nañ seen émission Insta Sport dama nañ ci partie témoignage yi baba bi nga déggé témoignage yi lu mu la def ah loñu su mëna wax témoignage yi nga xamné sa gaay def nañ ko wa liñ témoigné mom bétuma dal manam parce que duma né nagu sax mais liñu wax non yépp peut-être ñom ñoo gis loolu ba wax ko té loolu man sax gëm nañ loolu mo nekk ci parti témoignage bi amna sa ben gain bo xamanteni amna ci ben point bu intéressant mu dugg mu ayse lebugui gaay yu bari dañ nan baba tegal na nga xaliss yu bari lebugui seigne nay ko affaire yoyu quoi waaw lebugui depuis meun na né avant mai dem liban la won sax mak ñom ané bobu non mom duma meun na né bu né ran amone mom ané bobu damay fugal ligue fugal lebugui waaw parce que jëlon na décision bi paré won na pour dem tamit mais après voyage motax jotuma football lebugui après daw neutan amul de mais taw ni mu don contacter chaque jour ba neutan yexi wat ni ñu ko dédé ba contacter problème dal manam problème mag lebugui dal baba jël na avance lebugui wala jël avance lebugui lonon ñep moy match bi mo jéwon ci ñom tournoi bi final merci parce que ñu bari dañ jappané ba légui ni ñu waxa yow baba joueur FC ñu sa AC lebugui la baba du joueur ken à part ndjayane ha dalé waaw baba du joueur ken dérul avance lebugui dérul avance ken baba da mu tok ndjayane japp ñamuram xam limu xam dal baye gaay dal ñu juger rek ñom parce que bo gisé témoignage ci gaay amna ay point yu am solo yu ñuy wax quoi surtout Marer bi nga xamantene ken dula gis ta ken duko gis mom amna lu am solo lu muy wax ci mom quoi
waaw Madère moom Madère mën naa ne moom dafa ma jël rek def ma magu boppam man tamit ma rakkoo ko mënumaa dem entraînement fenn owuma ko même man sama entraînement individuel sax dama ko siy boole mën naa si bañ a boole ñeneen ñi nag mais moom lu ma mënti def dama ko siy boole pour ëllëg parce que man booy may booy yàlla dafa ma boole ay booy yu bari peut être nag moom moo si gën a fës waaw moom moo si gën a fës waaw mais yàlla dafa ma boole booy yu bari yoo xamante ni nee nañ ni man royukaay laa leen def nee nañ man li may entraîné dañ ko bëgg a entraîné mais man damay toolu kap boo xamante ni man du ma mën a ànd ak ñoom entraînement waaw parce que ñoom duñ tax may wàññi samay entraînement tamit léegi bu ñu ñëwee dama leen di booleeg Madère léegi Madère loolu tax chaque jour ma koy woo des fois ma bàyyi leen ak Madère après man ma continué samay entraînement boobu parce que Madère xam naa ne tey lu ma ko di wan daal xam naa du ko fàtte mën a leen ko defal léegi pour man mën a nekk sama niveau normal moom. Loo mën a wax ñi nga xamante ne dañ naan Baba dafa fermé Baba dafa tàng Baba dafa il est comme ça quoi ñooñu loolu leen di tontu. Waa ñooñu man dama tàng. Loolu moom nëbbuma ko kenn. Man dama tàng si benn côté dama rigueur. Ak caractère bi comme ni ko kii waxee woon sànq rek. Caractère bi moom moo fi nekk. Mais loolu yëpp. Tey jokkul dama ne dafa nekk fu dëkkuwaay boo xamante ni. Tey boo bëggee dara boo amul fermé woo amoo sa caractère amoo xamoo si li nga bëgg rek. Dañ lay réeral. Parce que tey boo defee day lay yokk dof. Dañ lay ranger di lay yokk dof boo wéree ñu ne da nga réew wala da nga fermé wu wala da nga te fekk du loolu yow yaa xam li nga bëgg. Mënoo tey doo mën a ànd ak ñenn ñi parce que boo xoolee jokkul. Fii tey professionnel ba léegi amul jokkul ku tax ñuy wax boo xoolee. Wala ku siy football tamit da ngay championnat Sénégal bi ngay am première division gaare. Ba championnat bi jeex ay comme ay AS ay Nay Baye Mbaye Diall ñooñu amul lee deful fii football. Mais par peut être dëkkuwaay bi. Dëkkuwaay bi baaxul. Vie bi baaxul. Àndandoo yi mooy loolu. Léegi yow boo fermé woo rek dinaan danaan dafa tànga dafa kii te fekk du loolu yow yaa xam yow tey li nga bëgg. Yow nga nekk si loolu aju. Man tey sama kër maam mën naa toog àdduma fa dugg te pourtant mu ngi njaayaan jokkul. Njaayaan sax ñoom li may jugé nii yëpp. Naamaan Baba ni mu mel Baba ni mu mel ñoom mën nañ toog temps bu ay un an du ma dugg njaayaan. Te pourtant man si ñoom laay àndal. Buñ ma gisee terrain bi la may fekk. Mais dama am lu ma bëgg loo xamante ni. Loolu daal moo ma ko mën a may entraînement dem toog sama kër fermé wu. Kii nii sax sama copain bi may wax ni Baj nii. Des fois ma entraîné fi ma duggee fii damay génne ñib fi. Du ma jaar këram. Te pourtant chaque jour ñoo ànd wala ñu déggante. Wala ma génn fii jubal saal ba génn dem ñib fi. Mais daal am loo bëgg la daal moo waral loo noonu yëpp. Ñu bëri dañ naan waa Njaayen Gaane yi quoi loolu boo ko déggee lu mu lay def en tant que joueur de. Waaw ma dégg ñu naan waa Njaayen surtout sax sa équipe de cœur. Bu naan Njaayen Gaane yi man loolu. benn côté dafa may métti. Mais am na benn fu ma koy jëlee affaire bi ay rée la may def. Waaw waaw. Parce que tey boo nee Njaayen Gaane yi ñu ne la Njaayen jël na Daayu Manga wala ñu ne suñuy paay jël na coupe. Man loolu damay métti quoi tey te li yokk tax nag ma bëgg a toog Njaayen. nanguma jóge Njaayen. loolu si la bokk. parce que loolu dama jàpp ni way boobu ñun mën nañ kaa fay. Parce que am na loo xamante ni moom lañ ko mën a fayee. ñun ñëpp yàlla may nañu talent may nañu xel may nañu ay jaar-jaar yoo xamante ni. tey loolu mën nañ gaano boobu mën nañ ko dindi parce que sañ numéro yi fi nekk jël coupe dañ gënu na. defuñu lu ñu deful. peut être ñun tey sax ñun ñoo am terrain boo xam ne ñoo amuñu ko. kon war nañ mën a jël coupe daal ba dindi way boobu noonu way boobu daal saay. dem naa dina dañ ko. xaw si tey ban joueur la dajal si terrain mu impressionné ko techniquement soit dafay nekk sa adversaire wala mu nekk sa coéquipier. waaw joueur yooyu moom bu ma toogoon fi di ko lim mën naa du ma fi jóg. limal ñu kenn rek. parce que joueur yi bëri nañ torop mais kenn daal laa xamante ni. amaana ko sax dañ daan essayé dem amaana bokkuñu poste bi ñuy jouer. mais ay contrôle de balam dama si daan xool si jàng. temps yi ñu ngi entraîné local muy Omar Kam. waaw. Omar Kam. moom football simple na. Omar Kam. simple na football am na dégg. ay intuus balam moom daal mën naa ne ay contrôle am sax c' est lay dribbler. man daal loolu moom moo gën a impressionné moom te xam naa ne dama si daan toog nii sax. di ko seetaan nii di si jàng. tey jii Baba Cisse ban adversaire Corias la dajal koo xamante ne si terrain bi moom xam na tey jii moom tey jii moom soo ay mayu ko ñebe. ah loolu moom benn défenseur la daa ku tudd Mali Mbaye ñu koy wax Beuza mu dëkk Deo. bu jóge day Deo. waaw kooku temps yi daan nekk local. man moom saa ma daan day ak moom nii sax man. da nga daan am problème. du ma nekk. wala li may njëkk a calculé maa ak moom mooy dama koy gaañ. pour mu sori ma. loolu laay njëkk a xalaat parce que xam naa bu ma ko deful. daf ma koy def. sonal na moom dem naa ba mu jug sax. dama ko daan woowee benn mot dëmm bi. dëmm bi laa ko est ce que ndax sonal gi mu la daan sonal quoi. comme ah moom bu ñu naan day daal dëbbi la. waaw du ma ko may du ma may. waaw. tey jii Baba Cisse boo ma doon jox sa 11 de rêve 11 de rêve yi boo ko déggee mën nga ko
man nga ko guéné ci ño xamantene far nga ak ñom manam say adversaire wala say say coéquipier ça dépend dal sa hausse de rêve sa 11 de rêve tayi boron texte première position gardien kumuy nek waaw ma don texte première position gardien damay jël bara baram dalas baram dalas waaw parce que goal bu dul am pression la amna calme te meuna ballon pied surtout moyen tolon ni ci gardien ou meun ballon pied waaw say défenseur wa défenseur bi damay indi ndaxa ndaxa parce que peut-être peut taya manala nax mais bu jouer nga xamni ki bop lay footballer waaw ndax akan ndax tegal ko Abdou Fall akan Abdou Fall madeur latéral gauche latéral droit ki way bo bi de ko joko papa ndiaga OK nga dem ci milieu terrain bi wa légui milieu terrain bi fofu non damay lay tegal Omar Kam non doon wax li ak benen copain bu nan Malick Ndiaye akan amato woni amato no legui nga dem ci attaque bi dama indi ngala sama mak ngala 6 parce que tay kokou non tay mën na né mo ndo né jour ni ba mel ñenañ sax mom la des fois nak ñu toñé dama xaw ko bañ mais mën na né man ci mom la daan xol day xey dem entraînement ma xey topaka lu mu def ma def ko ba tay yalla dogal li mo nda kokou mom lay tek excentré ñaar attaquant point lay jël té kene ki sax mo noné xamantawu ni carrément moy boy bi don jéguy bonne Lampard la xawmo paré ko sa do voyage wa boy bobu lay jël ak Tiboulay comme raka point ben excentré bi boy bi nékon Azel mo tout sax Izo ben gauche la Izo bu nek lo ñoon dal ñom japp nga né so dajé ngi wa yow foy tek sa bop yow limu lo ci bop dé Non. Wala bokolo ci. Sama 11 bob. D'accord. Okay. Légui ñu ngi seen émission bi nga xamantene moy Instant Sport. Ya ñi nga xamantene yeñ ñu suivre ba légui, dañuy dem suñu partie quiz. Baba fi nak ma lay laaj ay question yu doy war sax. Mais nak da nga ci répondre. Sama don tanal tay ji ce coach entre Sarri ak Aziz Fall. Wa Sarri ak Aziz Fall. Mon on tan damay tan Sarri lutax ngay tan Sarri parce que man comme nima la waxe sang ci début rek man Sarri momo jangal football mo meunte taxaw ñu nan baba jore ngi ni wala fuma romu ñu nan kley baba lool yep Sarri la Sarri momo jangal contrôle jangal ma passe jangal fi taxaw ci terrain Sarri dal momo jangal mun na la man luma meun ci football tay muy côté yar côté tejin lepp Sarri momo ko jangal même caractère bi ñi wax sax parce que man nekona ko xamné dang may gañ sama jox fayu Sarri ma jéne biti ma xex mu da xama lool yep tay Sarri moma jangal ba kalmu bobu non yep tay nek ci man Aziz Fall nak yorna ma ndiayen ben année local tamit bu Sarri dan absent des fois mu ñew course ni mom tamit course bo xamné tan ni la dal amul rek yoruma lu bari mais jang na ci mom dal yu bari yo xamné ni tay même buma demone fenen sax mo mo manké mën na ñëw ci ay entraînement def ko pour am ko waaw sank aussi da nga lim ñaari défenseur yu extraordinaire muy ndax ak Abdou Fall Ramos ñom ñaar bu soron choisir koy jël ñom ñaar sama don choisir na ndax la jël quoi parce que football avant tout du gabar rek parce que benn côté bi côté bi me choisir man moy côté mental wa techniquement dal waaw ndaxala soosi ñewnal ci ndorteli émission bi ñu lay laacc votre dernier mot de la fin rek roy tagato wa sama dernier mot mais tagato moy dama bëgg lancer ben message rek moy tay am non tengej ay talent yu bare tay bo duggé championnat sénégal bi club bo dem amna ben tour tengej wala ñaar tay ñi ci bari nak ñu ngi football yi comme man sama mo jëlé sama bop man na football yi de ko jang may gënaluma mo soñon tamit football ka tegg FC bi parce que momay doon gënal ñeneen ñi tamit xamna ni moy ndi gënal peut-être amuñu fuñ ko lancer man tay ma ci jot ara pour ma lancer way leen message do di wax moy jour bi tay boko mayul musée may ko confiance rek manul am niveau pour mu football fof nan baye nan boy jour tengé ji amuñu niveau wala amuñu expérience wala paré guñu tay jour boko dougalul muy football rek ci bëssu doom expérience té fofu mu wara mëna am expérience tay ya ko fa mëna yobu moy tengé ci essai tay bari na ay jour yo xamanteni dañ fa bëgg jour tengé té buñu leen mayul buñ fa duggé non duñ fa dugg
tay jour bi ya ko meuna dolel ya ko meuna jappale ba mu yega fena fi parce que ñoom ñep tay buñ amé teungi li ñu ñëwaat lool la amul may masé ba par di wax sama yenen boy a surtout jour yi de ko jokul tay bo bëggé dara da ngay def dara pour meuna am dara tay ñoom ñep ma leen wax ni entraînement ñu fonko ko fonkat ko bu baax man amana ka sax tay amna ñu may togn nan man baba amul yere olof amul sabador amul jin pourtant deug la taluma jënd ay jin taluma jël ay sabador bu ma ko na def ma jënd ka dal yu may footballé wala ma jënd ka équipement ma demay entraînement wala sama ben boy bu amul dal ma jox ko mu dem jënd dal wala mu jox ko mu jënd ma li ngay wax tay ji man na ko sédé yalla sédé na mas na dajé ben gain mu na baba foko féké xol tenue sportif lay sol tam musuma la ko wax li rek motax mo la ko lolé day findal li ngay wax wa parce que dafa am luma bëgg dal té lo nga bëgg boko bëgg tamit da nga ci dem ba jeex motax may lancer appel bobu rek surtout boy jour yi nek jokul fi entraînement du ay ma ngi xey ma ngi dem entraînement ma ngi entraîner lolou ñaari mo la bokul parce que tay mën nga xey na ma ngi dem entraînement dem tax soufu gi daw sa 15 minutes ñew tok bokul ak ki nga xamantene mom mu ngi entraîner ji da fi lo way rawé rek ci terrain rek entraînement la te jokul nek na comme lu ngeen ko waxe sank dekk way bo xamné jour bu ci bëgg genn dor bu ci bëgg genn football fenn fi ba ñu lay dégg non yow di nga am ben caractère wala soit di nga ñaan yalla nga genn côté jokul bi dem dekk fo xamanteni yow di nga estawul am li nga bëgg ba yalla dogal li xew parce que jour yow nekkal ci li nga wara nek rek xanga la mo gëna bon tay neko ci li ngay nek ba xey ñu naan pourtant non entraîner wul won motax amul dara entraîner ba xamni yow tay yow li nga li war yeb def nako après lu am nak ñu xamni loolu yalla la lool da lay lancer sama boy yalla ñu gëna japp xamni yalla dal jexu yalla ñu fep ñu ñaan yalla rek yalla jappale ñom ñep surtout nak sama boy xamni man dañ may top sax instant ma leen japp ñaan la dal yalla leen yalla jappale ñom ñep al gën ñaan wa gaay nak ñoko déggando ñun ñep japp na na tay ji lu bari dal feñ na fi tamit xam xam feñ na fi ñu wajalat rek tamit demat setti wat benen danan tamit aussi dalal ko sin émission bi de Instant Sports ci Jokul TV wa peace and love buru alla munul ñak jo te feppul lak fayda ko bi ñaw ko mo gayne gayne man de digit na ci mami ñu naan gëndé du rub soy ci jamba sayu xermete xol ya jëdutul to ñu ngi ñaan